Ça, pop, pop, pop. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw góor yi. waaye man de nelawoon naa. nelaw da ci ñoom. ça va na ngeen def. sant yàlla. ça va naka liggéey. ça va alhamdulilah. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. maa si jàmm waaw. merci. alhamdulilah. man kay wóoruma sax damaa amee histoire. waaw. sama benn paa. moo ma boole ak yow. sama paa bu baax si man la. paa bi ancien douanier la. Père Dios. moo ma boole ak yow man moo ñëwee fii naa la moo ma boole ak yow. comme ça nga jàpp ci. ok. na nga dem. ba bëggoon a bind lu benn plainte. moom mën naa ñëw nag moo ñëwee. duñ ci jàpp. waaw loolu am na. loolu c'est sûr. loolu fii c'est le cabinet de monsieur Ndiaye. comme vous l'entendez. Il y a projet, il y a projet, il y a cabinet, il y a gisoo lirez-vous. oui oui oui. macha allah. waaw demande baa ngi nii. nga nii mën a bindalee demande xanaa da nga bëgg liggéey. non non non. waaw gis nga bu ma bindalee demande. foo jaar ñu jël la ak société boo ko mën a yóbbu dañ lay jël. am na benn boy boo xamante ni maa ngi ko bindaloon dama ko bindal plainte mu yóbbu ko usine Sismar. Sismar waaw. naka la dem rek ñu xool plainte bi même directeur bi da doon jooy. astafurlah dama juum demande bi demande bi demande li may bind plainte moo ëpp quoi xam nga gars yi tamit plainte dafa am et cetera yii yëpp projet bu ma ko bindalee mooy loolu waaw voilà puis c'est moi monsieur Ndiaye quoi waaw quels sont ton besoin et ton souci et cetera en plainte nan la sujet bi demee bon dafa am benn waay man ak moom yàgg nañu yàgg nañ seet nag ay business ouais léegi am benn business boo xam dañ ko seq business bi aussi vraiment business néeg la néeg waaw business la boo xam ne warul siiw waaw léegi nag c'est tabou c'est tabou waaw ouais merci léegi dafa am man ak moom ay bëy yoo xam ni dama lay expliquer problème quoi oui attentivement bëy yoo xam ne dañ koo sàcc man ak moom yéen ñaar ko sàcc yoo ko sàcc quoi yéen ko sàccandoo quoi waaw mais loolu doo ko bind ci plainte bi non loolu ma ko bind léegi bi ñu ñëwee ba war a jaay bëy yi ñu dem jaay ko bëy di dibiteri bi ñu ko jaayee dibiteri guddi googu ñu fa la ñu reeree ci dibiteri bi waa ji defal ñu 3 kilos moom la ñu reeree donc bi ñu reeree ba pare waa ji ne après fii 2 jours jàll leen pour jël seen xaalis ok sa waay nag jaar ci suuf récupéré waat xaalis bi su ma demee si dibiteri bi mun ma jox naa ko sa waay su ma ñëwee sa waay moom ma dibiteri bi jox na ma te moom nanguwul ñu dellu ci dibiteri bi ñoom ñun ñëpp mais nag ñoom ñaar laa bindal leen plainte mais plainte bi bëgguma see tudd fa xaalis bu jógee ok ñu problème ak yow nag waaw day mel ni daal yaa moom bëy day moom yi day mel ni yaa yéen a bokk bëy quoi voilà yéen a ko bokk yéen a ko jaay dibité mu dóor la ninja dalaa dëgg wëndeel dalaa tëgg wëndeel mais c'est 2000 francs plainte bi 2000 ah man paa bi moom boole yow dafa ma boo ñëwee rek ma wax la yaa boole yow loolu moom dëgg la mais le travail c'est le travail l'esclavage de tes enfants loolu mooy problème bi xam nga tamit liggéey moom problème bi moom mooy de toute façon liggéey moom noonu lay tëddee parce que tamit bon de toute façon loolu boole bi mooy nga xam sama écriture mais pas fay bi quoi bañ a fay bi mais xaw a doy waar. comme ñëw naa ba pare bu ma ko defal 750. 700. xoolal big bi paquet laa ci jënd paquet big xam nga jarul 750 les documents là vous voyez dafa cher comprendre nga une feuille blanche ça coûte 125 parce que lépp a yokku nii dans le royaume là. mais foofu rek la mën a yem 2000. oui vraiment. li ma la wax aussi ci plainte bi dina ci nekk quoi. dina ci nekk dinaa ko ci njambax. lépp dina ci dugg. la ilaha illallah dinaa ko ci njambax laa lay wax. merci bien merci jërëjëf à santé excusez-moi nga baal ma de nga baal ma c'est comment encore. Khadim.
c'est moi monsieur Ndiaye. si wax na ma ko. Khadim, moi j'aime mon pays. Je respecte les Sénégalais qui me suivent. Je respecte mon boulot. Je respecte mon écriture. Amusons-nous d'abord du lion, mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain réveiller le soleil. Tu fais les bancs. Oui. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il a dit, je lève tôt le matin pour faire mon devoir. En classe, ils sont punis. Ils sont punis en classe. Notre Paris se bahoul. J'aime le Sénégal, j'aime mon pays, j'aime l'Afrique, j'aime tout le monde. Voilà mon drapeau national. Mon la Ligue. Vous voyez? Ok. Un vrai citoyen, là, quoi. Oui, je suis un vrai citoyen. Vrai citoyen. Encore une fois, je suis un vrai citoyen. Il faut être citoyen dans la vie. La vie, c'est comme ça. Voilà. La vie, c'est comme ça. Bon, c'est Khadim, hein? Le nom? Fall. Quel joli nom, quel joli féminin. Prénom. Oui, merci. Des fois, j'ai bourri, quoi. C'est le travail, quoi. J'ai beaucoup d'écrits, mais il y a 1000 plaintes. Dès que vous avez pas ñii ay sàcc lañu ñii dañuy tooñ ñii dañuy ëmbal di bañ. non mais sàcc yi doo ko dugal ci biir. non sàcc yi moom sa sàcc moom noo koy tegee ne waaw dama ko dugal waay Khadim waay. Monsieur le ministre de la République du Sénégal et l'ensemble de ce gouvernement. 2 points à la ligne. Monsieur le procureur national du Sénégal, point. 2 points. Il faut respecter les gens, quoi. Les autorités de la pays, de la République. Excusez-moi. Monsieur, les greffiers et les greffiers, garçons, féminins, masculin et singulier. Il faut les respecter. Point, virgule. Parce que nous sommes en bas, quoi. Il y a des bas haut, il y a des bas en bas. Comme si nous décret au Sénégal, l'adjectif qualificatif, moi je suis décret, ne se qualifie pas. L'adjectif démocratique ne se démontre pas. Et positif ne se pose pas. Voilà. Un jeune qui s'appelle Khadim Fall et son partenaire un jour il a décroché son propre c'est mon disconnaire de quoi son propre excusez-moi béy chèvre les 2 chèvres ñaar ñëpp góor la wala ñaar ñëpp duñ góor ak jigéen la ñaar béy masculin chèvre féminin chèvre avec le chèvre féminin il est en état de grossesse mais dafa nga échographie. non mais xam naa daal ay 3 mois la war a mën parce que léegi ñox na moom. mais échographie bi ñaata bëy la war a biir ci biir. non moom day seex ay ñett lay jur. ay ñett waaw moom kay xam naa ne. lépp sax bu doon total sax 7 bëy lay doon parce que da ngay kenn day seex moom. ah le chèvre
en état de grossesse 3 petites chèvres. Il a fait son échographie li nga defee échographie bi chèvre yi yu góor yi yu jigéen yi xam nga leen ñaata góor waaw ci biiru yaay yooyu échographie gën nga les échographies entre guillemets on ne se connaissait pas. Il est porté pour aller, les deux copains allaient dans la débiterie qui vous vendait les deux chèvres. Quand il vendait les deux chèvres, ñaata la leen ko jënde ñaata nga doon jaayee. njëkk ba yëg. waaw. 67 500 la ñu jógoo. Tout ensemble de cette chèvre 67 500 francs. joxu leen ci dara. ñett kilo yàpp du dugg dañ leen lakkal. lan rey benn bi jëf defal leen ci. waaw ñett kilo waaw. Il a tué les chèvres. benn rek la rek. Attention. Il a tué une de ces chèvres. waaw. Fait le début 2 kilos. 3 kilos le début. léegi nag 3 kilos kilo 6000 lañ ko joxe. léegi 3 kilos yi la ñuy calculer. ñaata la woon ñaata la woon ñu yore loolu la ñu waxoon tool. 67 500. waaw. moins kilo ñaata la ñu ko jaayee. 6 000 6 plus 6 égale 12 plus 6 000 plus 6 000 12 13 14 15 16 17 18 000 la. 67 500 moins 18 000 reste-t-il. Mais cet copain, il a fait un coup avec Khadim Fall. Il est là-dedans pour sortir, récupération de l'argent et faire son poste et manger. Le Khadim Fall a mer fâché de ce garçon. Il a trahi. Lorsque cette plainte vient chez vous, fait son devoir tranquillement, parce que c'est la mâchage. Monsieur le procureur de la République, c'est moi, monsieur Alioune Badara Ndiaye, qui vous a écrit cette plainte de vol. Comme yow gisoo ko vol bi moom le garçon a volé cet argent. Hein? Il a volé cet argent. Hein? Comme yow gisoo ko il est sort de champ. Le Khadim n'a pas vu. C'est un plainte. Nga baal ma sama dictionnaire bi moom laa réer moom moo réer quoi. Comme par exemple nit boo koy plainte te vraiment gisuñu jàpp nu ci sàcc bi plainte boobu kooku xam nga doo ko mën a accuser da nga naan rek. Merci. Monsieur le procureur, c'est la plainte contre X parce que lui a parté. Signal fii signal foofu. fii ci waaw ci xaw fee suuf bi waaw ci xaw bi féminin bi waaw voilà merci beaucoup merci. Léegi bu ëllëgatee yaa ngi may bàyyiloo sama justice de. maa ngi lay sooyee de. bu lee kii. dama ñëw jox la sukkaru koor. sukkaru koor. yow kay ñaanal mu sotti. yow ten taw. waaw incha allah ten taw. incha allah bu boo jàppee booy bi. waaw ten taw nga may jox de. waaw incha allah yow kay bu la c'est le commandant Diouf. boo demee da ngay laajte commandant Diouf. dafa garaaw. même commandant Diouf moom yow jox ko rek. waaw jox ko rek. am nañu waaw amal noo waxee moom rek. xoolal day jeex booy bi. xam naa xoolal booy yooyu
bu demee rek nga am ndam. comprendre naa li booy bi dina génn guddi. comment mën naa ko ne yaa ñu boole. wax ko ni man maa leen boole. d'accord gis nga boo ko waxee ne maa vite fait. xoolal booy bu ñu ko jàppee dinañ ko dóor ba mu xoolal ba mu wusin bëy yi. très bien. bëfi mais kii nu mu tudd ci commande chèvre yi yëpp ay wusin dañ ko jàpp dóor ko tëj ko à la brigade ay nag ak lépp lay sàcc. ay nag bu ñu yóbbu ci affaire sàcc yi de mais moom nii mooy sàcc bu mag bi ah waaw parce que kii def na booy bi moo garaaw kon ñu ma dugalee si affaire yoo xamante ni man je mens quoi maa ngi nii di fen kii mooy sàcc bu mag bi dëgg mu naan ay c'est-à-dire kalang-kalang